kër goo xam ne bu jabar xëyee ñu nekk ci biir nen moom xam fu ko yàlla si seen nen ndeyam kan la ndax bii booy man fi mu ne man lan laa war def fi mu toll nii tey amu fenn fu ma dem parce que bàyyi koñ bi léegi dañu commencé gaañ yi gànnaaw place mu dootuma fa dem moom koñ boo xam ñëpp dañuy gaañ di gaañu rek ah toog sama kër gi ne muut toog sama toogaay bu ne muut jàpp sama bopp boo sama njaboot waxtaan ak ñoom am ci diine am ci lislaam parce que ku ne xam ne nag man koor bu ko ragal boobu ma koy tudd sax koor ku ne xam na ne yëf yaa ngi ñëw yëf yi rek yaa ngay wax yëf yi rek naa toog sama kër gi ne xott waxtaan ak sama njaboot na ngay fay nogay nogay yow ah waay nogay nogay togo maanaam damaa bëgg man su ma la wooyee man dama lay dalal lan ma sax lan man xabat naka def yaa ngi dus bële nogay baal sa pour yu metti yi nijaay baal tooñ waay ah waay baal ngi dus am dus booloo ca dëkk pour ah baal ngi def nag loolu boo ko dégg nga nijaay nag yow tamit baal wax ni bizarre day wax nii bañ na suba la ne koor xanaa nga war a arrêté suba la ñuy inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kullu nafsin sa'iqatul mawt nijaay yow tamit toogal baax maanaam koor man rajo bi kon waa rajo bi mën nañu wax lu dëgg de dañ ne moom ñaari weer ci des démb rek laa ko laaj Ba Moussa Sam démb rek mu ne ma ñaari weer ci des yow yaa dégluwul suba la ñuy nañ la wax man fàtt naa damaa estomac sax te damaa gis fóot nijaay yow tamit damaa gis fóot loolu sama diggante ak man sama vie privée la sa yoon nekku ci xam naa su ma la wooyee rek man wax ju bon di ma ko fi wax ba ma am stress fi mu toll nii ku ma la wax ju bon de waaye fóot moom ci jigéen lañ waaye yow lan moo seet da ngaa xam man ndax lu ma doon déedéet nijaay gisoo fóot xam nga li ma doon man yow yaa gis fóot wala maa gis fóot ñun ñooy gis fóot man sama fóot la jamono ji daa sensé léegi ah waaye yow lu ne gis daal si jigéen la loolu lépp waxuma ko nen mais demal nga wol ma ko léegi muy def ne bii fi nii demal nga wol ma ko ne wuy sa baay léegi mu ñëw demal wol ma nen ay waay koor ay di la waa nen ay yow ay kay woon sa papa maa ngi ñëw sax maanaam man kay bi nga tuddee koor ba tey sama yaram yëpp daal suñu bu ne dungu laa def fi mu toll nii dungu sama tata nijaay ma dama jur nijaay sa baay maa yow est-ce que maa la jur yow yaa ma jur de te sam doxa waaw ah boy waaye nen mi est-ce que man maa ko jur dëggantaan nen moom yaa ko goyo ñaawut ba bay nuyu ah moo tax de nuru nga sa baay ngëj léegi damaa bëgg yow bis ni ki tey bu fekkee ne suba la weer yi xeeñ ah ñu ngi di ko wax seeju bi kay waaw kay yow nen waaw da ngay def way bal nga am da ngay def ndànk baay xoolal bu ne ma bàyyi laa la wax de waa jeex na tey sama rab yi daa yëngu ndax dañ ne ma weer daa feeñ waaw ah weer bi kay wax nañ ko yow yaa mën a fen way sa baay bu yàqaju bi dañ ma taaya nga indi fan la jëttale dégg nga rajo bi daa feeñ weer bi feeñ dégg nga 13 avril bi ñu jëm ci la weeru koor di yeesalaat ak juddoom ànd ceeg ndogu ak xadd ak karmat inna lillahi bi dénk wàllum koor te korite gi nee na ma képp ma damaa tiit yow laa doon kon damaa tiit kon nag nijaay yaa ay tiit baax na yaa ay tiit nijaay léegi xam nga weeru feeñ daaw jéeg yaa ma yàqal fii ci koñ bi daaw nga jàpp ma ci kër gi ren na ngillaahi wa rasuulihi boo mut dama lay lekk yaay baay yet dina ku yaay damaa jum baay waaw kay nag ngëj nga ma yaay yow fan naa la mën a juree ndeysaan sa xel daa dañ ko sa yaay dañoo nuroo nag di ma xool ba tamit yërëmtalu ndeysaan sama yaram day daw doo mos a bëgg sa yaay man waa sama yaay doo ko fi naan ba tamit sa yoo de ah yàq ngeen sa bopp fop sama yaay sama yoo yow nen baal ñàkk a yow biar il faut que ñu neex rek yow sama tante da ngay toog rek toog ay yoon baal ñàkk a biar dama yow tante nga toog nëpp toog nga nëpp jéego nga yomb looloo ma ko dina waat yow daal nijaay si ko ñàkk fayda yi moom dégg nga weer sama baay doo ko wax
wax ji ko ñak fay day ma jóg sama baay doo ko wax ji ko ñak fay nen taxaw sama baay si moom ngeen ma dem man taluma leen damay defar gi nan da koy gaaw te na neex ndog yow yaa ma la fen xaa bala ñoo ndog ñu commencé woor ah bàyyi ndaxa wooyoon nan de kan nen wooroon damaa juumoon baay yoo yokk damaa tiit gisoo sama loxo baay man boo fi nekkee wax man damay jug ba yëf de waa déglu ma wax la ren insha allahu taala del woor baay man mu woowoo de di nga woor wala doo woor baay man woowul di nga woor force ñaari fan ñaari fan ak ñett téeméer fan yëpp ngay woor yow di ngeen nekk ñoo di ci bàyyi baay nag kaay nag fan weer damaa juum waay waaw kaay yow yenn saa su ma juumee doo ma comprendre déedéet yow mii bu koor gi ñëw da ngay dof dof te dof fan yi damaa wéri di de yee sama tante wax de boo fi nekk de woon ay sim bu nga ne mut yow yaa nga sim yow yow ok man na ñàkk naa fay dama demoo sama doon